هزار رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. Wow, balégi ci ziar général 93e édition muy bu 2023 bi ki nu fi dajel ni ken dotu ko présenter wax fa deug yalla ndax ndanan gi mu doon waye ken dotu ko présenter ndax yag bégal sénégalais yi balégi aussi ken dotu ko présenter ndax wax fa deug yalla taxaway bi nga xamni amna ko ci cinéma wu Sénégal Assane Gueye grand bi ma ngi lay ah ma ngi ziar bu baaxa baax sama doomu nday sama xarit di am mbégté ñew fi nga xamanteni modi ziar wax ko légui 93e du ben fan du ñaari fan yaakar na ni suñu mamati mam ñoko fekke ñu am bekte nak ñew fi ci dekk bo xamanteni suñu dekk la ndax ñun ay talibé cheikh lan talibé serigne mun won lolo tax dañuy am bekte dal di ñew fi ziar si xadna sax waye dinañ fexé ba li ñu fi indi ñu def ko ndax dans la douleur lañuy mëna amé ngeureum dans la douleur lañuy mëna am li nga xamanteni modi barké bi motax ñu bayyi suñu lepp dal di ñew fi and ak bashir dal di ñew ziar si bu baaxa baax machallah mu melne geuy teranga gi mom dafa law wala xol sax da koy gis waaw waaw xam nga lepp teranga la aduna mom lepp teranga la te liggey rek mo am solo neena ñun ndaw ñi nañu liggey ndax ku liggeyul do fayeku te yeena ngi ci war bi waye ñun tamit ñu ngi ci wal bi motax may ñaanal senegal di ñaanal artiste comédien yep nak yalla may len jam yalla na len yalla taxaw di ñaanal kilifa rew mi di ñaanal wa opposition bi di ñaanal ñep nak jam rek ci lepp xaj motax ci barke ziar bi barke kin koy defal yalla nañu yalla may jam bu baaxa baaxa baax serigne babacar loonu ko meuna présenter en une minute nak xamna ni gam kat bu mag nga mais kokku c'est l'univers serigne babacar ci sumay wax ci mom dama koy résumer li serigne cheikh waxone mat nañu serigne ndax ko dem souli ji ñew fekkat ko mu tok ci salam mat nañu serigne lolou soko résumer rek dalay jox lepp motax koku mani c'est l'univers c'est le sommet serigne babacar ci dal yalla nañu ko yalla fayal yalla nañu ko yalla fayal ma deg legi nga ni jamm ci la lepp xat te rew mi yakarna ñu ngi jëm ci ay jour sombre sombre ban message ngay lancer à la jeunesse entre temps nak amna ñu ni yeen artiste am ngeen ci part de responsabilité ci xam nga ñun au-delà de l'artiste ñun ay être humain lan au-delà de l'artiste ñun tamit am nañu colorage politique bo xamanteni suñu nexé ñu faral diw and ak mom comme niko serigne ci défé comme niko ñeneen ak ñeneen di défé sénégal rek ngay gis artiste bu faral diw ñu ni waro faral diw ndax ñeppalay sétane te deug lañu ñepp ñu sétane waye tamit à un moment donné da ngay dindi mbubu artiste bi da du koy tek na lé en tout cas limay wax dal di lancer moy ñun jeunesse nañu yew buñu kenn buñu nangu kenn naxlu ñi doon jaayexu ñoo dal ci kaw ñu doon nelaw ñun ñëpp fa la koy yew légui yew nañu kenn doot ñu nax kon buñu kenn manipuler muy que ça soit Macky Sall que ça soit Ousmane Sonko que ça soit ñëpp ñun ñëpp ñoo moom Sénégal tal leen Sénégal nak ñun ñu ko nangu kenn du nangu kenn dal Sénégal kon ma ngi wo jeunesse bi nañu yew and ak suñu xel conscient dadi jël ay leçon yu bax ci suñu mag ñi nga xamanteni jamm rek mo xew ci Sénégal mais content na nak te suñu ñëwaaté Dakar dañ koy défa dañuy bizat bi bu baax baax content na ba dom day jërëjëf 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 gaay content na Bachir ñëw bismillah waaw Bachir ma ngi lay nuyu ma ngi lay ziar baax baax Bachir moy tour bi deug wala ci waaw Bachir Mohamed Bachir moy sama tour deug waaw mais musuma xamni oustaz dédé dama oustaz waaw mais juste nga xam nga rek yalla bula fétélé ci ben côté ñuy ay talibé cheikh di ay talibé seydi abou bakkar si ziar général ñew luñu xat ak luñu jappon dañ koy bayyi ñew ndax ay talib lañ amuñu luddul ci wawan amuñu luddul cheikh seydi hadji malik donc luñu jappon rek dañ koy bayyi ñew ziar si comme niñ ko waxé comme niko suñu wayjur bu baax wa al amin daan défé daan diriger ñin ñi ñun nonu rek lañ koy défé comme barki dem nañ ko amélon ci ties ak wa abnaaw khadratu tidiane bañu xewlé dañu ñew def suñu khadratu juma kon tay ziar général machallah mars bi dafa ala daw me comme niko seydi massou daan waxé machallah ban anecdote gënu mëna netali rek sa digënté goor gi ndax ku ne amna fu mu jaar ak yow wa dama ni nena goor gi moy senegal ndax kep ko xamni am nga soxla nga am lo xamni yang koy jaayante sa digeentek sa borom boko ñaanal ci barke seydi abou bakkar si dafa nan dafay ant te suñu borom da koy dogal
donc ñun ak serigne babu ka dañ ko jël def ko suñu biir xol ba bu ñuy wax sax duñu am sago wax ci mom ndax dafa nek ko xamni mën nañ ni moy Sénégal te serigne babu ka ci moy l'élégance moy gor gi nga xamanteni machallah daw ko wengal daw ko jengal fam ko tegon daw bo dewe ren fa la koy tek te ku ñew ci sew yebi gi serigne babu ka di nga xamni serigne babu ka ci nitu yalla la te wilaya ba mom la nit ñi gëna xam sax taxam xam ba machallah serigne babu ka yalla ñu yalla tass ci barke yalla na yalla def bepp soxla ak bepp aajo bo xamne andi nañ ko fi yalla ko suñu borom nangu ci barke gor gi ci barke cheikh seydi abou bakkar si ban message ngay lancer à la jeunesse sénégalaise par rapport ak jamono ji dundin bi ak ci kan fi ñu jëm ci suñu borom d'abord dañuy ñaanal suñu khalifa bi serigne babakar si yalla may ko wër yalla yagal ko fi di lancer jeunesse bi di len wax ni nañu fonk suñu diiné nañu fonk suñu wayjur nañu fonk suñu tariixa nañu fonk suñu yoonu ci waawal ndax loolu la al amin daan wax te képp koo xam ni bëgg naa ñëw dugal ñi ci loo xamante ni ci luy taal réew mi la nañ ko jëlee loolu ñu tegee ko ne le képp koo xam ni luy indi développement suñu réew la nañ faral ku ñu neex mais képp koo xam ni dafa andi luy développer suñu réew nañu ànd ak moom ànd ak moom ci njub ànd ak moom ci xam-xam ànd ak moom ci maturité ndax ñun ñëpp ay républicain lañ ñun ñëpp ay patriote lañ dañoo bëgg suñu réew yàlla yàlla def jaam yàlla yàlla def jaam kontaan naa lool jërëjëf waay merci beaucoup. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان